xibaar yi ci RIP FM. di nuyu auditrice ak auditeur yi la 88.7 bisimila ci xibaar yi. Ñaxana Tunkara Njaay. RIP FM. li ci gën a fës ci xibaar yi bokk na ci mouvement G7 bu ëmb syndicat yi yor wàllu njàng meek njàngale mi daal nañ décréter seen plan d'action grève niki àllarba talaata ji yemboog fukki fan ak juróom-ñett jàpp àllarba yemboog fukki fan ak juróom-ñeent ci biir réewum Sénégal ci loolee nag amaloon nañ ab assemblée générale ca CM Nioro commune ay bëgg-bëgg nag daal nañ ko fay yëkkati waaye ñu ngi xamle ba tey ne fas yéene wëyal seenub ay grève bu dee lu ñuy laaj nguur gi joxuñ leen ko dinañ ko yër ci les jotaay xibaar campagne agricole 2025 ñi di baykatu sénégalais yi ñi ngi xaar rek gouvernement bi mu gaaw fixé lii di prix gerte bi waaye tamit di sàkku rek ñu daal di koy yokk ngir ñu bañ a wanteer seenu ay produits ci biir luuma yi dinañ ko yër ci les jotaay xibaar tàggat yaram dina fi jaar dinañu ko nafaral moom Babacar Ndaw boobule ponk sax mooy daal di yëkkati yi la jotaay xibaar bu ngeen taaxiloo tuuti ñu daal di leen koy faram fàccal. xibaar yi ak Ñaxana Tunkara Njaay. asalaamaaleykum lañ koy dooree xibaar yi dañ koy tàmbaleek mouvement G7 bu ëmb syndicat yi yor wàllu njàng meek njàngale mi daal nañ décréter seen plan d'action grève niki talaata ji yemboog fukki fan ak juróom-ñett jàpp àllarba yemboog fukki fan ak juróom-ñeent ci atum 2025 ci biir réewum Sénégal ci loolee nag monsieur Alioune Touré nekk secrétaire départemental CUSEMS bu Nioro waaye it nekkit professeur mathématique ci lycée bu Porokhane di ñëwaat rek ci bëgg-bëgg yi nga xamante ne tëral nañ ko ginnaaw ba ñu amalee seen assemblée générale fële ca CM Nioro commune ñu teewlu ko ci micro Adama Sène. point yi bëri nañ wante li si jiitu boo xoolee communiqué bi dañ ne accord yi amoon si 2022 yi ñu xaatimoon bu mooy daanaka wàllu payooru jàngalekat yi nga xam ne nag laaloon nañ ko yeneen point yu bëri ba tey état du Sénégal waxul ci muy loo xam ne nag mënuñ ko bàyyi muy continuer su weesoo loolu ñëw nañ tamit si problème décisionnaire yi ñoom seen problème li si ëpp bu ñu retraité ndaxte agent de l'état boo demee ba retraite dafa am lu ñuy wax pension booy jot wante ñoom ku ci dem retraite pension ngay jot na muy toll daanaka su ma yeboon ne sarax lay doon mun la dundal kenn ce qui fait que ñooñu ñu bëri si ñoom ñu ngi ci jafe-jafe yoo xamante ni daanaka seeni dignité ni doomu aadama sax dañ ko bëgg a yàq donc muy loo xam ne nag mënuñ koo nangu su weesoo loolu tamit bokk na si lu ñu wax problème mu indemnité yi ñu fay ci examen yeeg yooyu muy loo xam ne li ñu signé woon mooy ne novembre lañ ko war di fay fin novembre chaque année soreetuñ ko zone yu bëri nag ñu ngi dégg ne commencé guñ ko fa muy loo xam ne du yoon comme mois bi léegi mu jeex si wàllu impôt bu ñuy wax jàngalekat yi si seen rappel mooy bor yoo xam ne nguur gi da koy yore jàngalekat mais bu ñu koy fay dañ koy taxé waat alors que yow weer bu dee si sa biir salaire ñu ngi lay dagg déjà impôt état yore la bor ko fay déelu daggaat impôt si biir bor boobu muy loo xam ne revenir nañ ci ak ñoom wax nañ tamit si formation bu jàngalekat yi war a formé wu mënoon nit jël jox ko ay xale pour mu jàngal leen def tàggatuñ ko loolu du yoon donc ñun ñu ngi koy xeex encore bokk na si tamit si li ñuy wax digitalisation des actes et des procédures de la fonction publique mooy boo déposé dossier pour nga dugg fonction publique wala pour nga avancer wala validation pour nga suivre ko xam fu muy toll du yoon ngay jógee fii ba Dakar di dem di vérifier ji si yoon fi nga toog nga war a toog am foo dugg rek nga xam si dossier fu mu toll lenteur boobu su paree day juraat encore bor état yor la ko bor boobu ñëwaat ñu daggaat ci taxe beneen point ñuy concerné tamit système de rémunération mooy wàllu payooru jàngalekat yi ndaxte 2022 bi ñuy am yokkute boobu ñuy wax nekkuloon pour loo xam ne nii dafa définitive déedéet correction boobu la ñu doon xaar 2022 ñu ne correction bi définitivement mënaguñ ko def waaye danañ am lu ñu amélioré te nguur gi ba muy signé accord yi syndicat yi liste yi fa taxawoon wax nañ ko ak moom ne ko est-ce que jàpp nga ne lii bi ñu ko defee dana régler problème mu kii bi mu ne déedéet xam naa loolu ñu ne ko kon nag xam nga ne kon lii doyagul ñu ne nangu nañ loolu mais xam ne lii benn paara rek mais dinañ andiwaat yeneen jéego dinañ di xaar ci loolu ba tey gisuñ dara te état continuité la ñii buñ ñëwee xamal nañ leen li fi nekkoon waxal lañ leen ko wan leen ko di xaar nag ak ñoom tamit si seen côté ay jéego mais gisuguñ loolu muy beneen point école yi dañu am budget bi leen nguur di jox ñu mën a fonctionner loolu dañ ko wàññi depuis année yu bëree bëri si ginnaaw école yu bëri di si am problème muy loo xam ne nag ñu ngi koy jooytu ne nguur gi da ko war a ñëwaat xoolaat ko bokk na si tamit muy décret 2025 1610 du 2 octobre 2025 boo xam ne moo porté si création lii nag école yu bees yooyu ñu créé biñ ko créé ñun liñ si njooytu mooy ñi koy gérer daanaka si armée lañ nekk ñu ne nag gestion école yooyu dañ ci war a impliqué jàngalekat yi surtout nag muy loo xam ne si domaine éducation la te rawatina tamit ña fa nekk di jàngale dafa am indemnité ñu war a am daaw ba ren ñu bëri si ñoom jotuñ ko ñu ngi koy ñaxtu beneen point muy wàllu BFM bi dañoo waxoon ne dañ ko war a def muy organisation boo xam ne de façon académique la mooy façon régionale ndaxte jamono ji da ngay nekk si benn localité di fa jàngale di fa corriger encore examen BFM muy loo xamante ni dafa yàq léegi valeur BFM bu weesoo loolu tamit wax nañ si affaire redéploiement mooy jàngalekat yi ni ñu jëlee si seen
école lañ nekkoon di leen yóbbu si yeneen école ndaxte dañu jàngale dafa manqué foofu noonu. Donc voilà en grosso modo le ramasser des points qui ont motivé en quelque sorte donc la lancée de ce mot d'ordre ou de ce plan d'action là de grève. dañuy desandi ba tey rek ci assemblée générale bu waa G7 département Nioro amaloon ca CEM bu Nioro commune loolee nag dugg ci plan d'action G7 national bu ñuy décrété woon ñoom ñooñee di xamle rek ne dinañ yónnee seen procès verbal ñu leen féetewoo kaw waa G7 fas yéene wëyal seenu xeex bu dee rek lu ñuy sàkku ci nguur gi amuñu ko ñuy lancer appel rek ñi nga xamante ne ñoo di enseignants yépp ñu daal di suivre lii di mot d'ordre bi nettali bi ak Adama Sène. si lu ñeel la année académique 2025-2026 G7 national bu ëmb ay syndicat yu bëri jëm ci wàllu njàng mi njàngale mi ñoo amal benn plan d'action bu nga xam ni mi ngi ñeel ñaari fanu grève li ko dalee talaata yemoo ko fukki fan ak juróom-ñett jàpp àllarba fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru novembre ci biir xew mi yépp ci kaw loolee nag benn assemblée générale la waa G7 départemental bu Nioro amaloon ki koy dëggal di monsieur Aliou Touré nekk secrétaire général bu CUSEMS bu Nioro. tey assemblée générale la ñu doon def mooy dañoo defoon daje départemental suite au mot d'ordre de grève qui a été lancé par le G7 au niveau national qui dit mardi 18 débrayage à 9h suivi d'une assemblée générale départementale et le mercredi grève totale. dañoo defoon assemblée générale ngir weccante xalaat si ni ñu doxalee ëllëg pour xeex bi continuer jël nañ nag xalaat yu bëri dajale danañ ko xaatim si lu ñuy wax PV yóbbu lu ñuy wax suñu sommet ñoom dañuy jël sukkandiku si loolu natt ko xool kon ëllëg nan lañ war a doxale waate si grève bi. secrétaire général bu CUSEMS nag di dëggal ne rek ni ñoom syndicat yi pare nañu ngir dem ba jeex ci seen plan d'action yi ci kanamu nguuru Sénégal. loolu moom loo xam ne la mu ngi dépendre si nguur gi am nañ jafe-jafe yu ñu gis bëgg ñu ut si ay saafara boobu pour mu am si état la war a jógee ak ay waxtaan yu ko war a andi tant que amul muñ toog benn yoon wax xalaat ne grève bi fii la war a yem. ci boobule occasion nag Aliou Touré di ñaax jàngalekat yi rek ñu booloo doon benn ci bile xeex. maa ngi woo jàngalekat yépp ñu ànd def benn état rapport de force kese bi mën a amee si moom gain de cause situation yu mel nii bu amee. xibaar yi ci RIP FM. yéen ngi desandi ba tey ci xibaar yi fii ci rajo RIP FM ponk bi junjoon leen ko ci bopp xibaar yi ginnaaw bañ amalee seen conseil des ministres niki àllarba ji ñu wees kii di njiital réew mi daal dinay fàttale gouvernement bi mu daal di jël ay matuwaay jëmee ci campagne de commercialisation agricole bi loolee nag mi xam ne ba tey ne lancement bi dafa war a gaaw balaa weeru novembre bi di dee loolee nag daal di bégloo loolu baykat yi waaye nag ñuy sàkku rek ñu gaaw fixé leen lii di njëgu gerte bi di ñaan it ñu daal di leen koy yokkal ngir ñu bañ a wanteer seen ay produits ci luuma yi reportage Mame Yacine Diagne. baykat yu féetewoo ci biir département bu Nioro am yaakaarool ci nawetum ren bile jëme ci gerte gi ak dugub bi li ko waxal nag bokku ci taw yu bari yu ñu nemmeeku di ko xamle di Seck Faye ak Matax Ndaw. bay nañ dugub bay nañ gerte bay nañ mboq ñu ngi ci récolté bi nag instant bii di wax dëgg yàlla. waaw naaf après bàcc dee fi li ñu xawoon a tardal sax fan yi mooy taw yi sedd beeg yooyu noonu parce que ci wàllu naaf de na woon a dajale gerte gi te xamoo asamaan si ni muy mujjee mais instant bii de wax dëgg yàlla ñu ngi naaf pour préparer bàcc beeg yooyu. ci lu soxal campagne de commercialisation bi nag ñoom ñooñee seenuk njaaxle bokk na ci li nga xamante ni moom moo di yéexaayu ak fixé njëg gi bawoo ci gouvernement bu Sénégal. lii ba léegi léegi waxagul la prix bi ngay jëndee bi ngay jaayee ak xam nga koy jaayee Nioro ku xam département bi xam ne fu leen tàq bay ci Sénégal gisuma ko ci wàllu gerte heure yi waroon naa fekk tey ñu tegal ñu ñoo xam ne ni tey boo foree sax xam soxla sax force benn ñaari potu gerte ñeenti kilo juróomi kilo nga am foo ko peese sax mën a jot xaalis amu bi li ñu bëgg nag moo di ñu daal di yokk njëgu kilogramme gerte gi ba mu nekk ci diggante juróom-ñett fukk ak téeméeri dërëm 290 lañ jaay daaw waaye gisoo koo ko jaay commerçant yi leen neex nañ koy jëndee waaye buñ fixé fii waaw ñun tey ñu yokk ko lañ bëgg parce que wax dëgg yàlla boo xoolee dëkk bi dafa métti de nii baykat bi niñ sonnee niñ taxaw ji buñ ko bëggee jënd daal li ñu ko jëndee woon daal ñu bàyyi ñu seen waaye ñuy ñëw ci réew mi moo ñu ko gënal barke alxuraan yow nag ñi ñu koy jëndee nii seen waaye buñ ci ñëwoon moo ëpp loolu léegi état bi day bloqué loolu ba pare léegi bëgg a taxaw joxe ay prix yoo xam ne loolu du ñu arrangé. dañuy desandi ba tey rek ci mbay mi fii ci réewum Sénégal lii di baykat yi yëngu ci wàllum céréales maanaam pepp yi commencé nañoo nag jaay li nga xam ne moo di seen ay produits ngir mën a faj seen soxla boobule pratique naam sax bonul waaye nag day wàccee li nga xamante ne moo di prix yi ci loolee nag ginnaaw bañ defee ab doxantu ci yenn place yi ñoom ñooñee ñu ngi koy dëggal ndax ndiki kilogramme mboq bi ci jamono yi mi ngi ci fanweer jàpp fanweer ak juróom mu nekk nag mbir mi nga xamante ne sénégalais yi rafetlu wuñ ko benn yoon reportage Mame Dado
seetlu bi benn la ci yenn marché yu bari ñi di baykat yi nag tàmbalee nañoo jaay li nga xamante ne nii rek moom mooy seen ngóobteef boobule tolluwaay nag ak yi di gilimaane di ko dëggal. saa yu mboq mi ñor na dugub bi ñor na mboq mi moom ñu ngi koy jaay bu baax bi ñu ngi jaayee 150 125 xam nga loolu wax dëgg yàlla prix bu baax ak nawet nu mu métti nga bay mboq ba heure bii li nga am yow nga bëgg koy farax si loolu bi jaay ko yàlla mi ni lan moo waral baykat yooyee di jëf lu ni mel nee na sax di si jéem a andi ay tonnes. dafa ci am lu nga xamante ne daanaka responsabilité jigéen ñi la lii bi nekk part bu nga xamante ne ci góor ñi la parce que bu fekkee ne nga xam ne sa jabar wax dëgg yàlla car macha allah bëreetul sax nag jëriñoo ko dara wax dëgg moom lay jaay faje soxla faaru jigéen ñi tamit dafa am jigéen xam ne dañuy dugg ci lu nga xamante ne duñ mënul la daa ne ci natt yi fukki natt juróom yaa nga bokk ci tamit xëyoo gontoo li nga am alfa danga koy jaay natt ji dugg ci loo mënul ci la bokk ci suma classe bi. sunu way addukat yi dellu rek di woo yooyu le baykat di jëf lu ni mel ni rek dañu xalaat leneen jëm ci wàllu soppax ñi seenu mbayteef googiyee ngir rek wëttandiku bazardage boobee gën a ful seenu am-am ci mbay moomee. mën nañuy seeti leneen lu moyee ngóob dund bi di ko pasaree di ko jaay ndax mboq essence kilo 125 nga koy jaay soo lëggee nga koy jëndee kilo 300 kilo 350 loolu yëpp jafe-jafe la si ñun saafara. su fekkee ne nag comme ñun ñii la seen jàppale ci lu bëri ci formation bu ne jàppale nañu ko war nañu mën a ñàkk a yàqu suñu yëf jàng nañu transformation bañ mën ko li nga war a yàq yi fee nga fay transformé ko dem jaay ko ñi nga xam ne soxla nañ ko moo ëpp avantage. ñu jaajëfal ko bu baax moom Mame Dado Dieng dañuy desandi rek ba tey ci mbay mi ginnaaw di diirum ñetti weer ginnaaw ba ñu bayee ba noppi li ci des rek mooy daal di buural li nga xam ne moo di tool yi ñii di baykat yi féetewu fii ci département bu Nioro tàmbale na jaaxle jëmee ci transhumance yi maanaam ñii di nourona bi indi rek li nga xam ne moo di seenu ay nag yenn saa yi ñu dugg ci tool yi daal di leen yàqal mu nekk nag mbir mi nga xamante ne baykat yi ñoom ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax waaye tamit di xam ne rek ne ñii di nuuranaabe yi normalement ci weerub janvier lañ fi war a teew ci loolee nag ñuy lancer appel ñii di kii di nguurub Sénégal mu daal di leen dimbali. RIP FM. si jamono yi ñii di baykat yi féetewu fii ci département bu Nioro tàmbale nañoo am ay jaaxle jëmee ci nuuranaabe yi ginnaaw ba ñu bayee ñetti weer ba noppi ñoom ñoo ñi ni ngi dikk rek ak seeni nag yu yàq rek tooli jàmbur yi buñ sukkandikoo ci baykat yi lii. nuuranaabe bu ñëwee moom dañuy dugg ci tool booy wax ak ñoom maa lay daal lu la neex lañ lay wax buñ fekkee nga naaf nag yi dañuy dugg ci tool bi lekkal la naaf bi man gis naa ci koo xam ne daaw dafa bàcc ba pare boo bëgg a bees léegi nag yi dugg fa mujjul fenn xam nga loolu baaxul waaw loolu daal mooy problème bi. ñoom bu ñu ñëwee fekk si tool bi daal dañuy dugg seen nag yi rek ñu lekk sa gerte gi wala ñu lekk sa dugub ji wala ñu lekk sa mboq mi ñu ñaay ko. ngir moytandiku yenn jàppante yi seen digganteeg ñoom ñu bëri ci baykat yi ñu ngi def seen kéem kattan ngir jeexal seen liggéey ci tool ya. te léegi jafe-jafe boobu tamit ñi tax ñu amee problème ak nuuranaa bi ci àll bi léegi boo waxee foog nga jàmbaal la ñoom boo mu nga daa ñu gaañu la di daaw suñ ko détaillé bi ñu seen am ne booy ji gaañoo ñoo perte dañuy ñëw dugub boo waxee ñoo am problème ak yow ay defuñ ko muy dara loolu moo tax gars yi di profité instant yi pour gaaw a pare balaa ñuy ñëw fekk yow nga pare ci àll mbala nga xam ne lay def lu bëri. buñ sukkandikoo si ñoom ba tey ñi di nuuranaabe yi nag ñoom normalement ci weerub janvier bi lañ fi war a teew boobulee jamono dina fekk ñu bëri pare ci seen tool ya waaye ren jile nag ñoom dañoo teel a yegg si. normalement nuuranaabe mois de janvier la waroon a ñëw fekk affaire yi pare complètement waaw janvier bi daal moo nekkoon bu baax moo gënoon a baax ci ñun daal parce que am na ñoo xam ne dañuy yéex a pare. waaw ñii saa ngi ko am na yeneen pël yi nekk bi nga xam ne ñoo dama mànge bu ñuy ñëw ñoo ne indi wàlla dalalee c'est-à-dire bu ñu la dalalee ñoo bu ñu xëyee yow ba wàccee tool ñoom ñu dugg ba ngaa ñëw fekk ñu yàqal la ñu dem pour nga gis leen problème xanaa leen nga léegi nit ñi dañuy walbitiku indi sa àll bi. buñ sukkandikoo ci kàddu yi luñ jot a taataan ci baykat yi ñoom ñoo ñee nag ñi nga xam ne ne nguurub Sénégal moo war a jël ay dogal yi dëgër lool régler bi la situation ngir jàppale baykat yi nga xam ne ñoom dañoo sonn lool. ñu wax rek ci dund gi fii ci réewum Sénégal lii di dund bi cher na lool ba jéggi dayo loolee nag prix di daal di gën a yëg rek lu ci mel ni ceeb bi diwlin bi ak yeneen lii di facture yu courant yi ak ndox bi tamit desul benn yoon ginnaaw boobule situation nag jaaxal lool askan wi rawatina ñii di ouvrier yi ñàqare ak tiis daal di téye lool Sénégal yi ñuy ñaan rek nguur gi mu daal di xoolaat bile situation reportage Khadija. waxtaanu sénégalais yi lu ci ëpp mi ngi jublu ci dundu gu cher gi yokkute njugu dund gi lu ni mel nag laal bu baax a baax borom jël yi waaye itam poussé askan wi ñu daal di sàkku ci nguurug Sénégal mu xoolaat lu ni mel.
dëkk bi ñëpp sonn fi mu toll nii lekk gi cher na dund gi cher na. réew mi dañu ci naqare mooy dund bi nun faluñu gouvernement pour maanaam liñ koy fale mooy mu régler réew mi nañ seetaan li ñuy def teg ko ci yoon. bu ñu ndëree jël alal boo xam di ko def ci leneen te defuñu ko ci dund bi amul njariñ. ci dund bu yomb bi mooy nga wàññi courant bi wàññi ndox mi wàññi ceeb bi wàññi diwlin bi. Sénégal sonn neen Sénégal métti na Sénégal ñu ngi dee ñu ngi jooy vraiment xiif bi daal métti na suñu trop doomu aadama yi xiif neen da ngay gis doomu aadama boo xam ne day nekk ci mbedd bi di yalwaan te loolu du dëgg du yoon. ñenn ci ouvrier yi itam di ñaxtu dund gu cher gi waaye itam di xam ne ni seenub yëngu-yëngu dafa daal di sooxee bu baax a baax. ñun ay ouvrier waaye lu ne la ñuy daj pour mën a matal lool ñun instant bi moom affaire yi dafa métti ci ñun lool dëkk bi boo koy seet dara doxul. dañuy jóg di wuti mais maanaam duñu gis lu nu am daal métti na dëgg métti na instant bii nii. 100 000 francs boo ko yoree boo ci jëndee ñaari saako ceeb benn 20 litres diwlin lu lay jeex. instant bi moom jamono ji lu nit di denc di xaar sax amatul. rax si dolli itam. metti rek man sama jën am na ñetti fan tey billaahi am na ñetti fan yoo xam ne mën ma ko jeexalal ngay glace rek di teg yoroo lu du sa njaboot. mën na ko métti rek mu ne nii ku la neex na xëy na seen ceebatu ñu suñu ceeb daa woo ko la def waaw dara neexu fi nag ñu ngi nii nag fajar la ñuy jóg métti na nag sonn nañu du jàkkiri jën ba du jàkkiri léjum ba du jàkkiri yàpp. ba tax na sax sénégalais yi di woo nguur gi mu daal di appliquer matukaay yi nga xamante ni annoncé woon na ko jëmee ci wàññi njëgu dund gi su ko defee ñu daal di mën a dalal xelu askan wi. xibaaru tàggat yaram ci RIP FM. yegg si nañu si tàggat yaram ñu si ànd ak Babacar Ndaw 12 ans maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay di nuyu auditeur RIP FM tàggat yaram dinañ ko daal di doore rek ak coupe du monde 2026 42 si ay nations daal dinañ qualifié ñi nga xamante ni ñoom ñoo jëm match de barrage ñoom it xam nañ leen trêve internationale bu novembre daal dina joxe verdigam moom 42 si 48 places yi si coupe du monde 2026 ñoom daal dinañ ko attribué 6 derniers yi nga xamante ni ñoom ñoo des ñoom danañ jouer seen match de barrage ñu jàpp ko si mois de mars 2026 compétition boobu nga xamante ni ay dëkk ñoo ko organisé bokk na si États-Unis Canada ak kii di Mexique mu doon première compétition bu daal di dajale 48 équipes nga xamante ni 32 la woon bu njëkk ba. Sénégal Kenya la ñuy wax cette fois-ci Sénégal moo jàpp Kenya daal di ko dooru tool si juróom-ñetti bal si dara mu doon nag record bu gën a large si victoire si seen histoire ñoom Lions yi nag daal di nañ de battre record bu yàgg fii ak lu toll si 15 ans ginnaaw bi nga xamante ni daal di nañ corriger kii di Kenya démb si talaata ji la woon après midi moom Sadio Mané moo dugal ñetti bal Nicolas Jackson daal di dugal ñaari bal kii di El Hadj Malick Diouf ak Ibrahima Mbaye ñoom kenn ku si nekk benn bi la daal di dugal ñi daal di door juróom-ñetti bal si dara ñuy wax si qualification coupe du monde Europe kii di Kosovo ak Suisse dañoo def match nul 1 but partout Slovénie moom it fekk ji woon Suède moom ak Suède la woon ñu def match nul 1 but partout Biélorussie ak Grèce ñoom it dañoo def match nul 0 but partout Bulgarie dalal Géorgie door ko ñaari bal si benn Espagne ak Turquie dañoo def match nul 2 but partout Écosse moom it daal di dalal Danemark door ko ñeenti bal si ñaar mu yem ak nag fu ñuy jeexale seen xibaaru tàggat yaram di leen jox daje rek beneen yoon. waa kay mbokk yi boobule ponk sax mooy daal di buure lii la jotaay xibaar bu ngeen taaxirloo tuuti mu dikkaat ak yéen ci tuuti gënoon a fës. RIP FM. Ñaxana Tunkara Njaay. li ci gënoon a fës bokkoon na ci G7 bu ëmb syndicat yi yor wàllu njàng meek njàngale mi ñooñu nag daal lañoon décréter seen plan d'action grève ni ki talaata ji yembo fukki fan ak juróom-ñett jàpp àllarba yembo fukki fan ak juróom-ñeent ci biir réewum Sénégal loolee nag amaloon nañ ab assemblée générale ca sayam bu Nioro commune seen ay bëgg-bëgg jot nañ ko yëkkati waaye tamit ñoom ñooñu di xam ne rek ne fas yéene wëyal seenu grève bu dee lu ñuy sàkku ci nguur gi amuñu ko ba léegi yër nañ ko ci la jotaay xibaar campagne agricole 2025 ñii di baykatu sénégalais yi nag dem xaarandi gouvernement bi mu daal di fixé li nga xam ne moo di prix gerte gi waaye tamit di sàkku rek ñu daal di koy yokk ngir ñu bañ a wanteer seen ay produits ci biir luuma yi tàggat yaram jaar na fi di ko nafax moom Babacar Ndaw seen mbokk Ñaxana Tunkara Njaay moo newoon ci kàddu gi Pape Dafal ci xarale gi ab sa saw si jàppandal gi ñu leen di ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen jërë ngeen jëf. yéen a ngi déglu RIP FM 88.7 rajo bi jóg ngir sukkali koom-koom